Hello, chers internautes, vous êtes sur la 221, la vitrine de l'Ocassel. Maintenant, dans le talon 221, les pieds dans la dame. Alors, vous le voyez vraiment. On a des films de la sur la 221. Yes, salam salam ma len di xiar ñep di rafetlu bu baax invitation bi ma ngi bëggé wa rap 221 bu baax a baax di len xiar jajeuf Jaskane ben boy la bu nekk Fatick 2017 la def carrière solo digënté bobu nonu def na 10 compétition dem 10 fois finale 8 yi moko jël ben bi jouer guñ ko ben lañ ko gagné yeah bon mbekté ha mbekté bu baakha baax la def té bettuma tamit amna fuma jëlé amna fuma andi tay wax dëgg fa yalla ma ngi sant yalla bu baakha baakha baax amna fuma jëlé amna fuma tek tay taxna ñu bëri respecté ma dal taxna ñu bëri xam ma tamit ci internet bi la doon gis yenn compétition yi après ma inscrire may fadelé ko sama première compétition amna ben grand bu mag ci pop gazine mo ñëw def mané ab boy Fatick nga dëkk da nga ñëw juste pour participer té yoyu man mako jëlone donc dama bëggone prouver nit ñi que limay def mën nako bu baax mo taxone may ñëw pour participer ci compétition yi non ci lool non non man 8 combien 8 la jël 8 jël na 8 trophée man ma jël bi nga xamantene Fatick lañ ko organisé won wa secteur bi ñoko organisé won man ma jël bi DJ organisé won fofu man ma jël Rabal joxe ñaari juni Medina man ma jël Saifu El Jazz bi man ma jël Eros Saifu bu 23-3 man ma jël Hip Hop Feeling aussi man ma jël Bawol Media version Hip Hop bobu tamit ma ko jël ah dem waxal lolu gaay alors comment c'est sa carrière 2017 waaw defon na ben projet bu tudon code sing gagnant bobu sak 1 mois 15 jours dama don def son ak vidéo quoi premier bi mu ngi tudon d'encadrement deuxième bi firab bi tollu may charalé sama ñaari grand yi moko bokalon ada cannibal ak mos gorien def confirmation fulla touti moko tejon essay man ci ben projet bu tudu feeling bobu wa feeling quoi sak moment mën nañ guéné vidéo César bi ci la bok DRS bi ci la bok ñaar yi mujjé guéné yépp non dama yag na sax man sama projet yep paré nañ dama paré pour jël ci limam mom d'accord lan nga gisé rap gassé en général wa man jamono yi ñu nekk mom man gis na ni muy commencé dox boy légui ñu ngi commencé yewu ñu ngi gis ay yenen tête quoi néwul chaque jour ñi fi doon nekk la ñuy gis ba légui ñuy gis ay yenen boy ñu ngi pousse di def ay vidéo yu rafet xam nga gaay tamit ñu sponsor yi ñu ngi ñew donc mu ngi cool vidéo ya ngi kawé lepp nice ici joy amna yeen tamit ngeen ci def liggéey bu rafet wax deug fa yalla mu ngi avancer quoi d'accord le fait que ngeen jogé tout temps Fatick di ñew Dakar comme don concert comme don interview comme ñi parce que né woné ma né ba ci lu jogé alors metti wul non day dina metti mom dina metti torop sax mais manam underground lolu munu ko bañ dal man suy metti damay contane quoi parce que damay xamné yag dina neex dara xewul soti man bëgguma lu yomb sax lima ci wara dal yeb nama ci dal après leneen lima ci wara am yeb ma am ko ci quoi lolu day metti nak ci tout tank ngay ligui rek lay pass fu nek xam nga moy day metti torop mais yalla baxna yalla bour la may sante bu bax apart rabbi man essay ma ngi metti service la yoron Fatick mais sans oubi ma def ben cantine bo xamantene prêt à porter ak lepp la ci jaay quoi mu ngi ci buntu studio bama tek inshallah okay feeling bi man ba legui comprendre ma gagnant yi lan lañuy am wala trophée rek lay doon non amna trophée amna album amna ay vidéo amna aussi som buñ joxé won lolou yep ñoo la koy gérer quoi album bi kay la album bi legui rek inshallah album bi non ñun ñoy xol nuñ koy défé hein soit vidéo yi dañ koy def ay série de freestyle yo xamantene mom moy won gaay ni album baangi ñew soit ñu def ko ci biir album bi rek ñu ngi xol
wa man jamono ji lepp li ma doon def ma yok ko man lool la gis parce que man le 12 la gagné ba feeling le 13 man ci job bi wa yok affaire yi vidéo yi gëna am qualité ñuy tégg ay show tamit non lek la ko jappé quoi wa amul lenen wa non accueillir nañ ko bu baaxa baax parce que tamit yomb lool mosul am fatik mën na ko wax mosul am fatik genre ndam lu toll non non ma yobul len ko amna ñu bégué quoi bégué nañ bu baaxa baaxa baax mais man dama japp né li nekkal du dara quoi nekkul dara non moy ep li nekkal du dara ci li mo wara jël ci li mo tek sam beut non yipp feeling nekkagu ci dara quoi wax deug fa yalla tan nga tek sa beut fi peut-être ñaari at inshallah ñaari at téyé gembé han téyé gembé comme ñepp ni ñi rêvé lool non téyé gembé xam nga pourquoi pas guéné ko sax sénégal way fofu la tek sam beut na dina gëna kawé kay inshallah ma sha Allah muy kawé mais dina gëna kawé waaw dañu envie de vous parce que bobo légui fi ni nga xawsé dé né bayu mëñu bénn freestyle amoneu yékk ok bo sigé da ngay fini ma fi néka dugat ci man sa tat lamay téppi war tarét té dat gëntat tupak duté dañ koy dundat ci pet boursine famak ma fi nek yeen ñëp daf leen ték andil sa pel sa pic sa xel sa fit sa gel sa pit ma def ci eat ma def ci suite kon boost té fess de far lu xess yow ya ci dess ngay goor jigen di door jigen tay do ci gene mak yow ci geew ma def le new do tous pétas di sop di class nga def ci flash fokk mu metti ci yeen deretu mbeutu mo tisbar julé la jébal la sa borom vite fait bola tisbar sa ko soukar ci sen bir égal takusan tak sey bi tassat ko vite fait la ta takusan yow ding ma tijil mba ma daaji gem bi amna ci cieur bu fekke yaangi bek moy sa xol bi amna ci keur bandi mo feug nga tijji gis ne waga duggu bandi la deug yengal dakar ba waga duggu bul ma jema beus ndax ma la epp pastef sen rappeur yi ngene acc la nara aji sar meme bo fi daqe jang bo duggé ci man da ngay reer sama talent dafa jaari penku yen sen boss da jaari saw sama premier di man rap sama deuxième division ma ngi ligue des champions fok sen deuxième division meme sa papa mun ta tax do don sa alléluia ma luma bind ñep yuuxu nenañ alléluia encaissé cassé caissé caissé ba caissé sen caissu new tek fi tak tak tek le tank ci touron bi tok yeen ngeen muccu test kill ba sen baadi xour ma len gëna goré fok aller sans retour même suma don bindé protect du tax ñu am rapport man dama foy ak mbeuri ba tak souf té sama aawu yegul mun nga xam sa papa té do xam goor bang bang bonne bo no nice hein merci ya yuf talon bi mi fi def wa ñu ngi takalé wa légui lolu mu nga dem fu sori wa ñu ngi takalé ñu ngi pousse rek ñu ngi pousse mi nice vraiment alors jaskan tay lam la souhaité ligéyal bopam wala mën nga mën la bula ben label ki yoon contacté wat nga intégrer mën nga def wa wa amna ñeena ño xamantene ñu ngi ciy waxtaan ñu ngi ciy waxtaan bu baaxa baax mais tamit nit ku nekk da ngay sentu li gëna kawé wa ma ngi xaar yenen label yu gëna magi wax deug fa yalla quoi pour mu mën ci nekk pour affaire yi gëna mëna feus parce que loolu mo dess tay peut-être damay gis ay nit ñoo xamantene ñu ngi ci yenn label yu magi man xamna né du dara luñ ma ëppalé mais comme bo nekké Fatick day metti amo kenn ko xamantene peut-être mëna le pousse wala mëna parce que man soxla wuma ñu forcer ma sénégalais quoi parce que gis nañ ay nit ñoo xamné forcer nañ leen ba sonu mais demu mais sénégalais talent la xam waaw mais talent yu gaay yu bari dañoo nekk ci souf di nelaw quoi gaay duñ leen feussal mais ñam talent deug bu gaay doon def ci ñom ñi def ci yenen boy yi kon japp na ni wessu nañ fi bu yag d'accord est ce mën nga ma citer ñaar wala ñet ak ci nga xamne li ngay def li ñuy def neex na la ba bëgg nga def ak ñom futuré wa non bari nañ at ño xamantene neex nañ moy li ñuy def fil na ko bu baax man déjà ngaka moy sama artiste déjà ngaka blende moy sama artiste ñeneen ñi nga xamantene peut-être filon fil na leen def nak ñom featuring ba paré ada cannibal mos goren xam nga ak luna
bo kangam squat waaw ki dess mom sama copain la sama nit la kok par force dañuy def featuring muy nara bi kok mom metti wul quoi featuring ak gaka bo moy sama rêve mom ma gaka mom momay daxal boy bi featuring la bëgg boko ko bañalé bu maggé daf la ni dib rek la Jajeuf condamna condamna merci ya may xiar ñep di xiar warab 221 comme ni makoy waxe di xiar sama grand bi nga xamné amna ben compète bo xamné bokon na ci mom mu ngi ci won mais dama mujjon bayyi parce que affaire def moy lol dama mujjon abandonner quoi moy lol non mais ma lay xiar yow tamit parce que rafet na trop li ni peut bu ñëk manké won na mais tay tamit gis nañ ne muy commencé am ay jigen ñuy yëngu ci pap vraiment li day woné né affaire yaay gëna avancer bu baax baax tay yow ma lay suivre gis na ligé bu rafet bi ngay def ma lay bégué ñom Laurent Diatta l'absolu res ay jémé chef da yépp ñi nga xamantene ñom ño ci japp bama ex fi tay ma leen di bégué bu baax baax ñom Michel da yépp ma leen di bégué dal one love respect merci à Jazz Khan yeah ñu lay di jox di dañé benen yoon ak benen artiste sur la merci ta jëf